ak cours bi du nekk man kese maay wax des fois mën naa arrêté aussi loolu day gën a dundalaat cours bi day gën a dundalaat jotaay bi waaye may njëkk a tàmbalee ci lan mooy ci reconnaissance ak remerciement man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Celui qui n'est pas reconnaissant envers les gens ne le sera jamais envers Allah subhanahu wa ta'ala. Di reconnaître, di remercier, di ñaanal mooy responsable jumaa ji. Jumaa yi bari nañ lool alhamdulillah waaye cey bu jumaa yëpp doon def nii mooy ñuy toog di jàng suñu diine tey suñu jàq yi dafa triste dañuy julli rek nga génn des fois sax ndeysaan des fois tu as envie de pleurer. Julli naa benn yoon benn jàq génnoon am fu mu julli fekk ci yoon bi ma jàdd julli noonu xaw a tardé ñëw julli nit ñi di génn daanaka maa mujjee waa ji doon tëj jàq ji presque xaw na ma dóor subhanallah lu ne la ma yàq ma ne ko maa ngi jégalu de dama tardé man dëkkuma fi dama mayuma sax ma yeggali suñu jàq yi bu demee ba mel noonu imaginel koo xam ne xamul wala koo xam ne seytaane ko ëpp doole kooku danaan lan laay wutaat ci jàq yi suñu jàq yi joué tuñu seen rôle kon dañuy remercier jumaa ji ki tabax jàq ji ak képp koo xamante ni participé na ci de près et de loin ndax nag ki gën amaana souvent nit ñi mooy ki yore micro di wax ki nga xam ne moo taxaw di waaraate déedéet yàlla moo xam ki gën xëy na ki gën ci ñun su ñëwee kenn du xam ne ñëw na bu demee kenn du laajte sax anam lu Omar radiallahu anhu arda doon wax benn waay mu ne ko waa ji ne ko Omar xamoo ma di justifié wu Omar ne ko ma xam la ak ma ñàkk la xam amul solo mu ne ko kun maarufan inda allah fexeel rek yàlla xam la mooy suy wax ñu baax ñu fekk yaa ngi ci ñoom loola ci am solo loolu daf ñuy yóbbu ci ban point mooy le point fondamental mooy lépp lu ñuy def nañ ko def al ixlaas tey wax ji may wax nii di wax di dars su dee sama yéene mooy wane ni macha allah mbokk bi macha allah il prononce bien il lit bien le Coran c'est une perte. am na xadis boo xam ne dafa jooyloo borom xam-xam yu bari qadiman wa xadisan mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def naan yawma alqiyama xadis bi Abu Hurayra il avait du mal à expliquer ce xadis tous les jours ku nekk war na ci bàyyi xel. Bukhari alayhim rahmatullah bu daan wax xadis moom it il avait du mal difficilement la ñuy génne xadis mu ne ñett ñoo xam ne ñoom ñooy inauguré ñoom ñooy njëkk biir safara subhanallah. tey boo ko posé woon question boobu jëloon micro def micro trottoir di wër di laaj nit ñi kan mooy ñett ñiy jiitu safara Sénégal moom bu doon ak ñun événement yi xew yi ñu ci bari dañ la naan ñii di jëf bàkkaar bii la nii def bàkkaar bi ñooy jiitu safara mais déglu leen xadis bi moo tax xadis bi ñun la concerné ñun ñi nga xam ne képp koo xam ne nee nga man damaa bëgg yàlla damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi koy wax ne man damaa bëgg diine man macha allah xadis bi ñëpp ñun ñii la concerné ñetti ñiy jiitu safara yàlla nañ ci yàlla musal allahumma najjina min an naar wa min xaali ahli naar yàlla nañ yàlla musal ci safara ñun ak suñu njaboot ak ñëpp yàlla nañ yàlla yërëm dugal ñu aljanna yaatu na ñun ñëpp xëj nañ ci bokk na ci moom mooy al aalim boroom xam-xam subhanallah ki daan waaraate ki daan jàng alqaari koo xam ne daan jàng macha allah ñu naan aka neex baat macha allah kii aka mën def conférence kii aka mën a waxtaan fekk yow ba nga koy def yàlla taxul yàlla day laaj nit ki ne ko xam-xam bi ma la joxoon loo ci def mu ne yàlla jàngale naa ci macha allah dem naa ci tel endroit def naa ci conférence macha allah def naa ci li yàlla ne ko kadabta waxuloo dëgg yàlla ne ko ba nga koy def nit ñi kenn xamul waaye yow intérieurement da nga doon wonewu yàlla ne malaaka yi yóbbu leen ko safara subhanallah xadis bi est-ce que concerné wuñu wallahi concerné nañu ñaareel bi mooy borom alal macha allah yàlla ne ko loo def sa xaalis mu ne tabax naa ci ay teen dimbali naa ci ay miskin tabax naa ci ay école tabax naa ci juma yóbbu naa ci ay nit màkk yàlla ne ko kasabta yaa mën a wax lu dul dëgg
ba nga koy def tur nga doon wut. Subhanallah, nit ñi wax nañ loolu nga doon wut, ñu tagg nañ la, jeex na. yàlla ne malaaka yi yóbbu leen ko safara, yàlla nañ ci yàlla musal. beneen bi mooy almujahid, koo xam ne dafay xeex ci yoonu yàlla, am kàttan, fu ñu wootee mbirum doole nga gis ko, yenu affaire yi, defar baas yi, macha allah, jihaad ci yoonu yàlla, amaana sax macha allah xeex nag ay yéefar, yàlla ndekete yàlla xam ne def ko ngir yàlla. kon li ma ci bëgg a wax mooy jotaay bi lenn rek lañ ciy am, mooy lu ñu def te yàlla rek a tax. kii di wax te yàlla tax, ñi toog ngir yàlla rek. mbokk yi, di remercier encore une fois jumaa ji te di leen ñaanal yàlla na yàlla fay leen fi dunya wal axira. tàmmali ko ca responsable bu njëkk, ca président ba ci ku ci gën a sori koo xam ne kenn xamu ko, de près et de loin, ndax am ñoo xam ne def nañ ci seen xaalis amaana gisoo leen, mosoo leen gis, am ñoo xam ne peut génn nañ àdduna sax amaana. waaye di leen ñaanal, ndax suñu jumaa yi dañ ko war di tijj, di jàngal nit ñi seen diine, di jàngal nit ñi seen diine. li nga xam ne tous les jours dañ koy def, ñun xamuñu ko. soo duggee ci jumaa yi tey, dugal ba jumaa yi nga def ni rek, xool nit ñi ni ñuy jullee, des fois ndeysaan tu as envie de pleurer. façon julli ñu ne, ki di julli, yaa ngi julli, lan mooy shurutu salaa, condition julli, avant ngay julli loo xam ne war na tegu ba pare. tey buñ ko doon laaj dina metti lool, ñu ci bari ci ñun amaana xamuñu ko, xëy na pour la première fois sax ñuy dégg kàddu yooyu, shurutu salaa. pourtant tous les jours dañuy julli, te yowmal xiyaama li ñuy njëkk a xool mooy julli. awwalu ma yuxaasab bihi al-abdu yowmal qiyaama, ci say jëf mooy as-salaa, avant julli. mais ñu dellu ci premier point mooy tawxid, laa ilaha illallah. lan mooy condition wu laa ilaha illallah? tey Sénégal ñun dañoo bëgg diine, mais bokkaale bari na fi loolu. nit ñi dañ fiy saaga yàlla guddeeg bëccëg, am ñu fiy saaga yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pourtant dëkk jullit lañ, 95 voire plus de musulmans. des fois tu te poses des questions, des fois tu as peur. am na kàddu yoo xam ne des fois da nga koy dégg, da ngay tiit. kon téere bi téere bu am solo la, incha allah dinañ ci dem ndànk-ndànk. vraiment damay gën a ñaaxaat, ginnaaw ba ma ñaanalee jumaa ji responsable yi, bu dee am na yeneen cours yu ñu mën a programmer, borom xam-xam yaa ngi fi, imam yaa ngi fi, macha allah. soo jullee fii sa xel day dal, da ngay ci apaisé. keroog maa ngi ci waxtaan ak ndeysaan xaaj, ñun ñoo dëkk, maa ngi des fois da ngay jóge fu sori ñëw fii, ndax sa xel day dal, on prie tranquille posément. te boo jullee tamit amuloo benn mu ngoog, c'est-à-dire da ngay, suñu jumaa yi dañ koy tijji, ñuy def ay cours. bu ngeen mënee defaat yeneen duruus yoo xam ne day jëm ci fiqh, exemple, nit ki boo juumee sa julli nan lañ koy réparer. des fois nga ne allahu akbar, ne waa ñett laa am wala ñaar. des fois on se pose des questions, est-ce que man waa ñaar laa am wala ñett, ñeent laa am wala ñaar, di poser question yu mel noonu. wala boog nga juum sa julli, wala nga julli fàtte nga jànguloo fatiha, nga jékki-jékki rek jàng saar. loolu ay cours ndànk-ndànk, nit ñi di xam seen diine, ndax dañoo war a xam suñu diine. question bi ma leen di poser mooy, lan mooy njariñu xam-xamu diine? yéen laa koy laaj, ku mën a kii rek ñu profité ci ñëpp. importance wut xam-xam, jàng sa diine. kan moo ñu jox benn point? bari na lool. importance jàng suñu diine. xam moo jiitu